moo ma yóbbu foofa ba ca wa huwa bil ufuqil أعلى suma danaa فتدلى fakaana خاب قوسين aw أدنى fawxa إلى عبده ma أوحى ما كسب الفؤاد ما رأى أفتمرونه على ما يرى ولا قد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عند هجرة المعوى إذ يخشى السدرة ما يخشى صلى الله عليه وسلم ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى moo tax Sëñ Tuubaa wax ni فبات يسري وجبريل سرى معه فوق البراق إلى أقصى النهايات wax na feneen قد بات يسري وجبريل سرى معه فوق البراق لما عن الورى بهما صلى الله عليه وسلم حد هذا فقرة من حين أسرى بالجسم جهرا بالافتراء xam nga oustaz Modou am nañu doon wax ni yonent gi daa gént riñaan gi yonent bi daa gént riñaan gi ñii naan ruugee dem yàpp yaram wi demul Sëñ Tuubaa nee na maa ngi wàcc ci sama dund mi yàpp yaram wi ak jëmm ji ñoo ànd yàpp yaram wi ak jëmm ji ak ruugi ñoo ànd guddi dem asamaan minha la amriya israul ilahu bihi bi ruuhi wal jismi laylan li samawaati وبات يسري وجبريل سرى معه فوق البراق إلى أقصى النهايات والأنبياء وكل المرسلين معا تعلموا منه آداب العبادات واحترموه وخدموه وكرموه واستسلموه تواضعا وعزموه لقدرهم tawaada'u wàcc nañu ñoom yenente isa arafu jamono ba nu xamee ca Jérusalem baytul muqaddas rutbatahu wàcc waayu sayyiduna Muhammad wat sarafu def nañ ko seen sang liqaaw waxtarafu bil fadli wa taqaddumi moo gën moo jiitu wabtadaroo nag yenente ya àndandoo bil marhabi naan ko marhaban wa sahli soyez les bienvenus sallallahu alayhi wa sallam ca baytul muqaddas wa sahli wa ta'addubi wal bisri wa taqarrubi li rabbihil moo gën moo jiitu moo gën moo jiitu Sëñ Tuubaa nee na yonent yi nga xam ni ñooy ramu keroog bi ñu déggee am lisaanu xaal woowee Sayyiduna Muhammad yow mi ramu ñiy ramu lañu jébbulu dooni géwélam di ko way wal kullu minhum saraa fii mahmadin issamia zikra safi sufa ma al aminil aqdami قد هذا فقرا بارك الله حين أسرى بالجسم جهرا بالافتراء أكرم بربي أسرى بحبي ليلا لقرب مع البراء قد بات يسري قد بات يخرق التباع دا فنان خط ديلي أسماني قد بات يسري من بهد تهري بكل قد بات يسري وجبريل سرى معه قد بات يسري من بعد تهري مديم بسر في الأنبياء سر الأمين مع الأمين فوق الأمين للأسفياء كان لا ñëw Sëñ Tuubaa mu ne ci guddi balaa fajar ñëw na këram fa aaba fi layli qabla al fajri ya'lamu ma qad kaana fi sari'i za nafyin aw isbaati summa li daarihin sana qad aaba layla ay saaliw xaaral ay saaliw xat faaxa zayla nee na mbiccum rasulullaay li gën a suufe ci rasulullaay mbicc mi xat faaxa zayla moo kawe yonent ya keroog oustaz Pape sallallahu alayhi wa sallam xam nga taxawal ma wax la dama la am lu ma la bëgg a tegal lu ma la bëgg a teqamtalal tuuti Sëñ Tuubaa nee na radiyallahu xat xaddamuuhu ñoom yonent ya jiital na ñu ni kañ Sëñ Tuubaa mu ne izwaajahu ba ñu saafonte nga keroog ba ku nekk di yëg ci kaw minbar bi di wax di sant yàlla li mu la defal ba bàyyi Fatima yéeg ak Ibrahima Maria bi mu yéegee ci tribune bi wax ba ca catal wax ja ca baytul muqaddas xool yonent yëpp ne hamdan liman ja'alani rahmatan lil alamina la ñu sukk ci suuf ni ko yaay suñu sëriñ xat xaddamuhu kañ Sëñ Bamba mu ne izwaajahu waxtaramuhu mais respect sa win nihaay je suis au garde à vous mais respect yonent yëpp a ko waxandoo Saliou loo jël tey waxtaramuhu ñan Sëñ Bamba mu ne zawin niqaay yonent yee gën ci ñi yàlla sàkk waaye doomi Abdoulaye seen kilif sallallahu alayhi llahu Sëñ Tuubaa nee na kii may wax bi muy doon li mu doon takk garaat yi am daraja yi kii ñuy wooye maamam pareegul moom ci diggante ban beeg ndox bi hazal qadimu hazal aminu
min al mawla nubuwatuhu xitman wa aadamu fi salsaali xatlu bi daa nubuwatuhu xablal baraaya xadin jalat lahu shaqu xiinal jaddu fitini yuxsanu la anta allazi ontita xidman nubuwatan wa aadamu baynal maa i wattini yéen jëlee ca muxaddimaat bi nga waxoon oustaz Modou waxuma jërë murit ngeen yi jëf waxuma murit yi waaye yaa ngi rey jullit ñi